jël lépp nga dem Fatick mu jël lépp nga dem Kaolack mu jël lépp nga dem Kaffrine mu jël lépp nga dem Tamba mu jël lépp nga dem Koungheul mu jël lépp nga dem Malem mu jël lépp nga dem Matam mu jël lépp nga jël Podor mu jël lépp nga dem Saint-Louis mu jël lépp nga dem Louga mu jël lépp nga dem Linguère mu jël lépp nga dem Daara mu jël lépp nga dem Daara Moussa mu gañe ko nga dem Foundiougne mu gañe ko nga dem Karang mu gañe ko Nioro mu gañe ko waa fu des dama ne Amadou Ba du moom mooy daagu biir palais bi déedéet do asafurla Bassirou Diomaye Faye ko bëgg Sonko ay waay suba ñu dem si mil de dawal wuy tonton Ibou waaw bu ko forcé Amadou Ba mooy suñu candidat moom mooy toog moom mooy diriger moom mooy doxal ku mu neex nag wax lu la neex mais ñun ay nit ñu mature la nit ñuy xalaat lañ dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp Amadou rek ngay dégg. Modou Mbaye man duma am gàcce Modou Mbaye man duma am gàcce way yaay so comme chatba wala kalo Dakar yéen da ngeen a ñëw siège APR bi fii pour lan dañoo ñëw siège APR jubilé parce que xam nañ ne que Amadou Ba gagné na. donc yéen da ngeen a yor ay PV yu wane ne gagné na waaw bien sûr parce que PV yi ñu yor ñu ngi calculer def suñuy calcul xam nañ ne Amadou Ba gagné na parce que imaginez boo amee 100 fële nga ñëw am 1000 am 2000 defal écart boobu noonu nga xool jëlal 2000 nga mooy ci 100 ñaata moo des. fan ak fan ngeen am 2000 ak 1000. ah yéen da ngeen a toog ne boo amee fële 100 am fii 2000 boo nga moyen 100 tooguñu de dañu xool dañu nekk di xool PV waxuñu lu ñu leerul PV yi la ñu yan PV ngeen jotoo am yan PV. ñoom suñu correspondant yi nekk si région yi ñoo ñu koy envoyé. rawatina Fouta bi. ah da ngeen a gagné Fouta. waaw ak fan. Fouta fépp. Nouakchott gagné nañu ko. non Sénégal Sénégal du Dakar Dakar mosuñu see yaakaar te bu ñu defee bureau seen vote du bureau kese. vote bi région la bu ñu jëlee la région de Dakar def écart bi sax boo moytuwul dañ koy séddoo ak ñoom. d'accord léegi yéen a gagné confiant dañoo gëm suñu bopp gëm nañ ne que Amadou Ba génn na premier tour. premier tour de. waaye. waaw kon du ñàkk ñoom Aïda Mbène ak Babacar ñu xoolaat ñoom PV yi ñu yor fii. waaw nañu xoolaat seeni PV parce que yow PV yi nga yor ak PV yi dafa mel ni bokkul. bokkul ñaari PV la kay. ko bu baax PV yi. d'accord. voilà donc mam. waaw. voilà yaa ngi dégg kii di militante APR militante. Tout arrangement. Il y a un dérangement. Si tu es content. Il y a un dérangement. Si tu as gagné un bon erreur. Il y a un dérangement. Il y a quelqu'un qui est jaloux. Tout arrangement. Il y a un dérangement. Tout arrangement. Président Macky Sall man la Assane Diouf président Macky Sall ñun musuñoo am problème ak benn doomu Sénégal président Macky Sall bi ñuy jóg di yëkkati suñuy kàddu di ko jëmale ci yow lu mel nii rek lañ la doon bañal timis gu mel nii wala géegu mel nii rek lañ la doon bañal ndax réew doo xeeb kenn képp kuy wax rek da nga koo war a déglu xam nañ ne doo nit ku bon nag waaye da ngaa dajale woon ay nit yu bon ñu wër la ba booy wax di màtt ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm defal ko sa njaboot parce que lu mu bon am na loo defal Sénégal man looloo tax yàlla na la yàlla defal jàmm li ma lay ñaan nag lenn kese la nga yombal ko bul déglu Amadou Ba bul déglu ministre de l'intérieur bul déglu kenn wool Bassirou Diomaye Faye léegi nga félicité ko balaa minuwee jot sénégalais yi ñaanal la nga continuer nekk ci jàmm
parce que mbir yi dafa leer fépp ci àdduna bi ba yàlla suñu borom fii ma taxaw nii wallaahi da doon tuur ndox ndax nangul Sénégal lu yàlla nangu nag kenn waru koo bañ moo tax ma lay ñaan ngir jëmmi rasulullahi nga woo Bassirou Diomaye nu mu gën a gaawe nga félicité ko man Khalifa Sall laa àndaloon ci campagne bi mais Sénégal bu nangoo xoolal Sénégal nangu na. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moo xew ci biir vidéo bi yëpp mais gars yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ne abonné leen di like vidéo bi yéen a ma gën a xam comme ni ngeen koy defee chaque jour rek waaw bég naa ci gis naa ko bu baax a baax di sant tamit ñi nga xam ne ñooy doog a dugg ci scène bi gis naa ko maa ngi leen ciy sant bu baax a baax tey nag dañuy ñëw wax ci ki nga xam ne mooy Assane Diouf ak Boucher Ketchup Assane Diouf ni mu déparé woon ak léegi comme si gaynde boo xam ne dafa jékki-jékki rek doon muus loolu ñëpp gis nañ ko quoi Assane Diouf ni mu doon attaqué bu njëkk ni mu doon attaqué time nekkee États-Unis ni mu doon attaqué ak bi mu ñëwee Sénégal ni mu doon attaqué mais gis ngeen ko léegi nii dañ koy séntu ci avion gis ko ci sareetu mbaam Assane Diouf loolu la def Assane Diouf benn bi mu ñëwee da doon sànni Macky Sall xeer lu nekk mu yëkk ko Macky Sall lu nekk nag wax na ko ci Macky Sall ci lu ñaaw quoi nee na Macky Sall liggéeyul Macky Sall def na lii Macky Sall daal Assane Diouf Macky rek la doon bañ a gis ñëw ci Ousmane Sonko di défendre Ousmane Sonko lu nekk waxal na ko Ousmane Sonko ci lu baax di défendre Ousmane Sonko 100% képp ku xamoon Assane Diouf xam nga ne kii waaw défenseur Ousmane Sonko la woon léegi mu dem ba si digg bi xaw ma nu mu demee noonu mais dafa bàyyi Ousmane Sonko di xas ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye lu nekk yekk na ko Bassirou Diomaye Faye nee na moom kartam du votel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye te Sonko yàgg nañu wax ne man maay Bassirou mooy Sonko loolu Sonko yàgg na ko wax képp koo xam ne topp nga ci ginnaaw Ousmane Sonko bëgg nga Ousmane Sonko bëgg nga ndam Ousmane Sonko da nga war a topp ci li nga xam ne loolu Ousmane Sonko wax Sonko nee na mooy Diomaye mooy Sonko loolu waa ñëpp xam nañ loolu noonu quoi pour lan nga bëgg Ousmane Sonko bu pare mënoo bëgg Diomaye daf fekk bëgg bi ngay wax noonu du dëgg si yow man na Assane Diouf dafa dem ba yaakaar ne amatul yaakaar ci waa Pastef quoi amatul yaakaar ci ñoom ne ñoom mën nañ gagner élection yi quoi comme gars yi ni ñu koy defee rek njuuñ njaajkat yi yéen a ma gën a xam Bougane Gueye dana woon deuxième tour lay xaar quoi mu xool ko muy jàppale mais tey loo gis instant bii nii lim naroon am yëpp yàqu na moo tax ragal féete day xañ a wër sa gaay loolu dafa la am na ñoo xam ne jëloon nañ seen risque ñii dem ci APR ñii dem ci Pastef risque lañ jëloon quoi ñi nga xam ne intérêt kese moo leen tax a jóg ku ci mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly kooku nitu intérêt la dem na APR nitu intérêt la ak ñu bëri ñi nga xam ne ñëw nañ Pastef intérêt kese moo leen tax a jóg gaay waaw Assane Diouf nag loolu moo ko dal da doon xool affaire bi ban camp moo mën a gagné élection yi mu dem ba yaakaar ne waa Pastef bii daal duñ gagné élection yi quoi mu génn ne Diomaye du Sonko quoi du ma votel Diomaye sama carte du ma ko jox Diomaye loolu la génn wax publiquement quoi chaque jour ma def vidéo gars yi di gis affaire bi mais Assane Diouf tey jii nii bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye gagné na élection yi moom dafa génnaat daal ci kaw Macky Sall mu ne Macky Sall fekkee bëgg nga jaamu fekkee am nga jom quoi comme si ni ma ko mën a waxee na génn quoi félicité ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye bu mu déglu kenn koo xam ne moo ngi biir APR nee na Macky Sall bu ko déglu woon nit ñi ba nii lii yëpp du ko ci fekk Assane Diouf loolu la wax man dama mënul comprendre Assane Diouf quoi gars yi nag ñoo ngi commencé ñëw Pastef ñu bëri ñoo ngi commencé ñëw Pastef ñi nga xam ne ñoo féete woon boor bale lu nekk ñu yekk ko ki nga xam ne mooy Sonko ak Bassirou Diomaye Faye instant bii nii ku ci mel ni Adamo yéen a ngi koy gis ku ci mel ni Awskiti parce que Pastef la njëkkoon nekk mais dafa dem ba mu yàgg mu ne dañ ko jox 5 millions pour mu dem Antoine Félix Diome nee na moo ko jox 5 millions mu dem APR après instant bii nii waa Pastef gagné nañ affaire moo ngi commencé négocier pour ñëwaat mais gars yi bu dee ñàkk fayda Kaliphone noonu Kouramaki non kii Fouta Mata Tampi noonu gars yi ñooy commencé bëgg a ñëw Pastef gars yi bu ñu leen may buntu boobu noonu sax balaa ñuy ñëw di indi seen affaire saytaan yooyu noonu biir Pastef gars yi bañ leen loolu noonu Boucher Ketchup nag demu tamit gis naa muy wax di leeral ci vidéo bi nga xam ne moom la defoon te gars yi da ko partage fan yii nii moo ngi ci biir vidéo bi sax nee na ku nekk am nga droit far quoi oui dëgg la faral ci ku la neex mais bul xas sa morom quoi bul xas sa morom lu la neex nag nga waxal ko sa leader bi nga xam ne foofu nga far lu la neex waxal ko ci lu baax yaa xam quoi sa problème la mais bul xas ñeneen ñi
bul xas ñeneen bul jàpp ne ñeneen ñi ci liñ nekk baaxul yow ci li nga nekk moo baax quoi Fadam 2 tamit gis naa mu def noonu tàgg na Amadou Ba waaw mooy loolu mais xasul keneen quoi noonu la affaire yi ragal gars yi nee naa leen ragal a féete day xañ wërsëg bul ragal a wane fi nga féete mais bul xas feneen fi nga féetewul loolu kese la quoi gars yi vidéo foofu lañ koy yemale gars yi abonné leen di amee vidéo bi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf waay